fekkee Adama Fall bi ma fekkee ak kaso bi loolu la ma wax ni ma gis nga kii da ngeen koy baax bu doon Macky Sall ndege ni boo jënee pale nga jëm. waaw waaw. ak alxuraan karim. parce que moom man ma ci côté boobu. mais munoo fekk ay nit ñu tekkiwul dara yoo xam te ay samtoni Sénégal amuluñ ko benn njëriñ amuluñ Sénégal njëriñ de nga ne non maa ngi leen di baal ma ne am jaar naa la bu baax yow la ñu tooñ yow la ñu dóor yow lañ def lépp nga bokk seen ndey ñoom ñëpp yóbbu à la retraite toog à la primature di doxal Sénégal jiite seen ndey jiite seen bàyyi yéen ñi wax naan ay di xas Ousmane Sonko di ko saaga jàppale ni ko bon kooku noonu muy jiite seen ndey jiite seen bàyyi muy génn dëkk bi ñu koy escorté ay motard topp ko yéen a may dégg muy dem primature foo xam ne tey samtoni bu doon jéggi tali tey samtoni seen bu doon jàll seen bàyyi di jéggi tali ñu ne sa papa noqala taxaw sa papa day taxaw kon ñun garaawul li lépp lu ngeen ñu wax rek d'accord nañ amul problème pas de souci mais on n'a pas de problème là-dessus hein on n'a pas de problème là-dessus parce que depuis 2020 2019 2020 2021 yéen a ngi duul seen i duul te terewul nekk carrément yàlla mi nga xam ne moom ngeen di duulal sax moom wan na ne carrément ne fen yi ngeen di fen yi ah tey instant du tere ne kii fi mu ko bëgg a yóbbu dinaa ko fa yóbbu chaque jour bu ngeen waxee ci moom maqaamam di gën a yokku chaque jour bu ngeen xasee Ousmane Sonko maqaamam di gën a yokku mais léegi après yéen du ngeen dimbale seen bopp ngeen jéem a xool naka lañ leen jure bu fekkee ne yéen ni ñu leen juree moo baaxee kon kay kon kay waroon ngeen doon ay député ay premier ministre mais doonu leen premier ministre doonu leen député doonu leen dara léegi ngeen ne nag léegi nag moom nag du nit ku baax léegi kooku la yàlla jël quoi choisir ko ne ko yaay jiite Sénégalais yi quoi à la fin da ngeen di dem ba benn moment yéen da ngeen a xamul carrément ne yéen exemple seen bopp ngeen di saaga te xamu leen ko yéen seen bopp ngeen di saaga te yëgu leen ko parce que saaga sa bopp te yëgu ko xam nga fan lay commencé taxaw ne ko carrément ni kii nit ku bon la ni nit ku bon la baaxul yéen a ko wax d'accord naa leen loolu léegi seen ndey ak seen baay ñoo baax léegi waxuma ne seen ndey ak seen baay fan lañ toj question laay posé de question laay posé de dama ne wax leen ma laa leen wax de ndax yéen a baax seen ndey yee baax seen baay yee baax mais wax leen ma instant muñ toll nii seen ndey ak seen baay lan lañ leen liggéeyee loo xam te instant muñ toll nii ñëpp dinañ taxaw di leen tóojal koo xam ne gis nga xool leen ko xool leen waa ji ki ngeen di gis nii moom ngeen di jiiñ ay wax yu bon de xool leen ko fi ko yàlla teg xool leen bu baax fi ko yàlla teg damay di laaj rek question laa leen di posé xool leen fi ko yàlla teg ak yéen fi leen yàlla teg ak teg fa seen papa yi xool leen loolu rek ngir yàlla yonent bi dimbal leen mi ngir yàlla dama leen ko ñaan Ousmane Sonko baaxul d'accord nañ Ousmane Sonko dafa dem di ci benn prostituée d'accord nañ dégg nga Ousmane Sonko baaxul d'accord nañ Ousmane Sonko salafiste la d'accord nañ Ousmane Sonko commando la d'accord nañ Ousmane Sonko lii la d'accord nañ lépp lu ngeen ko mën a tuddee d'accord nañ mais dama ne yéen seen bopp yéen laa wax xool leen tey fi mu toll moom addunaam fi mu ci toll ak yéen fi ngeen ci toll dimbal leen ma ngir yàlla rek ngeen xool loolu rek dimbal leen ma ngir yàlla ngeen xool foofu noonu. xool leen tey seen baay Macky Sall mi ngeen toppoon tey xool leen seen baay Macky Sall fan la nekk ak fan la Ousmane Sonko nekk xool leen loolu te nee ngeen ne Macky baax Ousmane a bon d'accord nañ ba tey léegi nag ngir yàlla ak yonent bi yéen nag kii nag bëggu leen mu jiite leen xam nga nu ngeen di def da ngeen di jël nday seen bagage ngeen dem fekk ji saa Maroc ngeen fekk ko Maroc ngeen dëkk ji Maroc loolu mooy dëgg. loolu mooy dëgg saaga bi ngeen may saaga xas bi ngeen may xas saaga bi ngeen di saaga Ousmane Sonko xas bi ngeen di saaga Ousmane Sonko ça n'a pas de sens parce que à chaque fois bu ngeen yeewoo di ko gis muy gën a yokk maqamam di gën a jóg yéen seen maqama ndayeeg bàyyi di gën a wàcc te man li ba ci métti moo yéen ñiy toog yëpp di ko xas yëpp seen ndayeeg seen bàyyi kii rek la ñuy nooyee Sénégal neexul jël leen seeni bagage ngeen dem Maroc Sénégal neexul dem leen fi nga xam ne moom mooy ambassade bu Israël wala bu Palestine ñu jël leen fa may leen visa ngeen dem tukki Sénégal tey instant ni doxul dund bi dafa cher buñ leen jaayee benn affaire boo xam ngeen ne jëndee leen ko la nga ko doon jëndee ci temps Macky Sall koo fekk muy xas Ousmane Sonko boo seedee ba ci biir barki alxuraanu karim du nit ku baax du nit koo xamante exemple la ci koñam wala bàyyam exemple la ci koñ ba. dama leen di laaj rek
Ousmane Sonko képp ko taxaw tey instant mu ñu toll nii di ko wax lu bon wala di ko wax lu ñaaw seetal sa juddu yow ak sa baay fu mu jaar ba pare boo ko xoolee pare après nga jóg a jël Ousmane Sonko teg sa wet man de heureusement alhamdulilah ala kulli xaal am naa baay joo xam ne teg na ma dans des bonnes conditions fa mu nekkoon ñëpp ko xam nekk na nit ku baax nekk nit ku yaru jur doomu patriote tey mu toog dëggal boppam di xeexal le Sénégal depuis 2011 ba 2024 ba sama ndey ak sama baay taxaw ne ma fier nañ ci yow bien vrai que commencement bi ñu ngi ma doon ragalal ñu ray ma mais heureusement ba dama leen xamal ne que carrément yéen a ma jur ci dëgg bu ngeen ma juree ci dëgg nag da ngeen may bàyyi dëgg ba ma continuer ko bu fekkee nag yaru leen ma ci dëgg ngeen bàyyi ma def li ngeen bëgg lan lañ ma wax ñun ñoo la yar ci ñeme dëgg kon tey boo féetoo fii nii amul lenn luñ lay wax parce que ñu ñoo la ko yóbbee ñu ñoo la tooñ kon may ne alhamdulilah léegi ñaanal leen ma dem ñu ñaanal ma topp waajoo xam ne dañ ko teg injustice Sénégal yëpp ne dañ ko jàpp ne dañ ko teg injustice kii bu nekkoon ku bon 54% du joxoñ waxuma leen moom de mu taxaw de mais dafa joxoñ na de déjà naa la joxoñ la def joxoñ am 54% damay laajte de dafa joxoñ laa wax joxoñ ne voté leen diw ñu jox ko 54% te mu leen nekk carrément ay sàcc lañ parce que sàcc mënut a wees tey sa bureau de vote mënoo ko gagné ñu ne yaa jël deuxième kon kooku noonu tey bu fekkoon ki nga xam ne moo joxoñ am 54% kooku noonu tey instant bu fekkoon ne moom moo toog tey instant ñaata lay am. waa APR amatul leen lu ngeen di wax ay imbéciles de pire catégorie ngeen parce que être des imbéciles de pire catégorie mënut a wees tey instant nga dem tribunal yóbbu fa benn affaire benn sujet tribunal dem ba nekk carrément bàyyi leen seen duul yi kii tey instant mi toll nii dara xew ndax preuve yi ma indil yëpp dara du ci dëgg ay duul la. dégg leen ma de ñëpp nekk carrément preuve yi mu indi yëpp ay duul la léegi jàpp naa waa ji yóbbu naa ko instant bi toll nii ne ko ñëwal demal ba mu dem ba benn moment xam naa ne kii mënu ma ko coller motif ci fenn ma ne naa ko del coller ko li nga xam ne mooy corruption à la jeunesse loo xam ne depuis 1960 ba tey mosuñ dégg kenn parce que mënuñ ko woon a bàyyi noonu mu dem te coller wuñ ko motif après ay doomu xaram yoo xam ne xamuñ dara ci loi ak droit ñu continuer ci loolu noonu di ko wax léegi yéen waa justice yéen lan mooy seen njëriñ ci loolu ay nit taxaw fekk ay institutions yu taxaw ñu leen di saaga chaque jour que jafe Ousmane Sonko moom moo war a taxaw naan instant bi non institution la kenn du ma saaga déet du ko def du ko mës a def mais yow procureur de la république yow yaa ngi gis li xew moonte tey bu Saloum saaga woon tey suba ñu jëli ko du ma saaga kenn déedéet du ma saaga kenn du ma manqué de respect kenn mais sama làmmañ maa ko moom ku ma saaga damay saaga sa ndey bay wëndeelu mbaay ma xool ndax dinañ ma jël si luy problème bi ay nit am nañu droit ñoom toog ci kaw télé di saaga Azoura barki démb lan ngeen ko woowee dafa taxaw ñu saaga ko mu saaga ndey Macky Sall ak ñi nga xam ne ñoo ko saagandoo ñëpp mu saagandoo leen ngeen jël ko woowi ko ñu dem ñu woowi ko mu ñëw taxaw ñu ne ko li nga def nii nangam sangam mu expliqué leen wax leen lan moo tax mu mel noonu. mani la caaxaan la defut xam nga. merci man soo ko fu ma ko gën a xam nga fan laa ko gën a jàpp maanaam bi mu ñu seetsee ma waaxu di ko jox loxo gis nga soo ko boo jàddee si yoon banaa la yow maanaam nu ma la ko mën a waxee bul ñaan yàlla daal mu tànc la moom. voilà. bul ñaan yàlla mu tànc. moom amul xarit amul àndandoo amul dara. bii rek boo tooñee moom jub rek ihdina siraatal mustaqim siraatal laziina an'amta alayhim xayril maxduubi alayhim wala daaliina amiin. yow amiin. barke alxuraan. amiin nga jaar bi mu ne ma da ngeen am visite premier ministre Ousmane Sonko sama xol dafa sedd may nekk kañang nii yaa ma gën a xam. foog ne maa ray golo gi maanaam quoi da ngay dem jox ko loxo mu naan la na ngeen def ñi ngi leen di masawu metti na de waaw muñ leen ko yooyu laa jàppoon sama xel nee naa la gan gi bi ma ne jàkk loxo laa ko jox bu ma teel sa loxo tawaay ñu ko jàkk loxo mën a teel sa loxo surtout yéen lu ma leen ñëw de maa la ko wax. léegi nag ku jëf-jëfi mbaam na nga yoon yëfi mbaam
jeex na xoolal ma loolu day walaay kaa xoolal ma loolu. ma reculer man taxaw nii jox naa ko loxo mu bam ko mu xaw a rus xaw a reculer courage la bara ak sama jàllaabe wéeg ko sama kurus waaw parce que alxuraan karim yéen da ngeen a moom nit ñi wala da ngeen a moom dëkk bi wala da ngeen a bar voilà te kaay wax la amoon na nu mu doon demee mënoon na ñëw sax ne leen waaw yéen li ngeen def waaw garaawul dinañ ko lijjanti. waaye Macky Sall yéen pale leen jëm direct bu doon Macky Sall kay passeport visa passeport diplomatique baa ngi sama poche moom bu doon Macky Adama Fall bi ma fekkee ak kasa bi loolu la ma wax ni ma gis nga kii da ngeen koy baax bu doon Macky Sall néga ni boo jënee pale nga jëm waaw waaw parce que alxuraan karim parce que moom Macky Sall ci côté boobu gis nga ñu bëri comprendre parce que parfois da ngay toog sax nga bëgg dara amoo ko sax ñu ne ay waay bu nekkoon Macky Sall te nit ñi dañoo réeree mbir kooku maanaam dafa toppoon bakkanam ba mu ëpp ba jël njabootam jël ci li nga xam ne ñun loolu lañu moom mu xañ ñu ko jox ko ñooñu toog mais ñun kii ñu àndal doxewul noonu moom doomu jàmbur la yemale ma ne ko président vidéo yi dafa yàgg kere te ñu par président vidéo yi yàgg na def na 9 mois mun ma ne la lu bon amul lu yàgg ak lu bees merci te patriote kay lan mooy ngeen toog pour te dire xoolal ba problème bi xewee patriote ku nekk taasa live dañoo benn kii ni koy waxatee benn waa APR moo ko plainte waa Macky Sall yee ko plainte est-ce que xam nga ne Sonko bu génn woon wax ni moom moo jël vidéo bi jox ko ministre de la procureur kenn du ko yëg kenn du xam ne loolu moo ko def te pourtant ñëpp a ngi wax naan waa APR lañ saaga kay rek waa APR lañ def lii waa APR ñu leen tëjlu. waaw sëriñ Mooma de nakate moom mii la mun tëj. nakate moom mii la. la yaa si ma wax Mooma de lu jiig njaag day mooy njaag. ku nekk di wax loolu yëpp xam nga boo ko gisee xam nga lan la maanaam moom farul doom dàq doom. merci. Sonko il faut nit ñi xam gis nga nit ñi li ñuy xalaat. bu ñu waxee patriote ne Sonko foofu da ngeen di réer Sonko Sénégal la moo ko ñor. du patriote du paaka ndaw du opposant dara kooku lépp lu muy wax boobu dégg la lay wax réew mi. ma ni la li mu waxee si boppam la ko njëkkee justice bi moom ku jàdd yoon njëkke ko si man la premier ministre bu ma jàddoon yoon tey dañ may teg si yoon. waaw. bokk si Ousmane Sonko nag raxas ba mu set dugal sa batan denc toog di tifaar say tifaar. foog ne Ousmane Sonko dina leen si jàppale wala dina si ànd ak yéen. yaa ngi nax sa bopp Ousmane Sonko. billaay wallaay taalaay da ngeen a tooñ na leen teg si yoon. waaw voilà te bu ma moo tax instant bi yow ak kii Azura di ngeen yee patriote yi ci lu bëri. gis nga loolu ba mu amee ba tey am nañu wàññi seen tànk de parce que ñoom xam nga la mooy seen problème xamuñu politique. gis nga politique bi amoon bee passé ngay taxaw di saaga nit ñi la ciy fal te ñoom dund boobu lañ doon dund loolu lañ xam. waaw. kii ñëw ne la carrément loolu amatu fi toog di saaga papa jàmbur wala yaay jàmbur loolu amatu fi. da ngay nekk ci dëgg nekk ci fulla ak fayda. parti bi loolu moom moo ko tax a jóg. Sonko du nit. ku yaakaar ne yaa nekk au pouvoir wala lu la neex defal 100 000 fekk ni non man moom damaa xawoon na beew sax ma ne xaaral ma comme sa pouvoir beew yooyu waaye. bul mës a beew. kay rek gis nga ñun dafa am lu ñu gëm te xam nga ñu. kay rek déglu ma xam nga ñu kan moo ñu sonal Ousmane Sonko ak Serigne Babacar Sy bu nekk woon jëmm ji ñun ñëpp bàyyi nañ toog. kat da koo waxati lu ñu fi defati. ñun Ousmane Sonko ministre wala DG bu yaakaar ne yaa ngi fi téye ba léegi yaa ngi ndax sa bopp ñun jëmm ji. man Sonko bu doon moomal Nicaragua ga léegi ni dem naa bu yàgg est-ce que xam nga Nicaragua ga inscrit heure bi waroon na ma fekk Amérique boo yi ma ko seqaloon yëpp a nga Amérique fi ne nii barke alxuraan kay. ndeysaan man heure waaye bu doon Sonko nekk nii ku ne ma ay xawaar yu ngay dégg xees maa ngi buur faan heure bu leer bu doon Sonko nekk nii maa ngi fekk yoo Amérique yaa kenn waxatu ko. léegi nag parfois gis nga yooyu noonu yooyu opportunité yi nga amoon yooyu yëpp te defoo ko yooyu ñooy tax nag parfois boo wéetee nga naan après lan la man waajee tax defuma lii wala awma lii wala kiiwuma léegi lan la ma bëgg xam sama diggante ak moom lan la baat yooyu ñoo ñëw si yow brusquement baat yooyu mooy ñëw si yow. li ma def ci projet bi man lan moo ma jaral lii kay loolu xam nga kañ laa ko xam période manifestation yi damay dem manifester ba pare wala ma dem campagne bi bu ñu demee campagne ma ñibbisi ma ne waaw man jigéen
ma nekk ci tali yi di sol ay caay di daw mel ni ku wérul waaw man lan la. wala man mii maanaam léegi-léegi ma toog xool sama vidéo nii waa man ñàkk naa fayda de. waaw. da ngay xas sa bopp da ngay xas sa bopp. mais ñun Sonko mais man si Sonko laa defee lu ne man si Sonko laa musóoroo si laa sole yére jigéen si laay fecce ñu di ma gis non déedéet da ngay toog yam si sa vidéo barke alxuraan xaw nga ne ndax yow la nga ne ndax yow la. billaay wallaay taala léegi ma parfois nit da lay woo yow moom dangaa ñàkk classe amoo benn fula xoolal sa moroom yi nu ñu men yow sa moroom yi ñu xëy sañ sama njëkk nekk ci réseau di photo yow nga bëgg ñoo sonal am naa ci sama xarit yoo xam ne ak sama mbokk yoo xam ne deret dañ maa sëf dañ ma silence ndax Ousmane Sonko. waaw si moom kay lu ne nga siy dund. lu ne programme xew wala ngénte bu amee yow boo ñëwee dañuy jël seen chaise di changer beneen place dañuy dem toog parce que débat bi da leen di sonal. dañ naa ko te yow taamu nga benn débat boo xamante ni yow fépp foo toog. moom ngay waxtaanee Sonko moom ngay waxtaan parce que yaa ngi bëgg xamal ñu xamal man dem naa déplacement barki démb ma toog ca déplacement ba njëkk bi ñëw ñu waxtaan ba pare ba joxe ndékki bi njëkk bi joxe ndékki bi ma jug naa leen waaye baa xam ngeen lu tax ñu arrêté kiiw jam ñaa ñu koy wax appayage bi Mbour Kaolack baa xam ngeen lu tax ñu arrêté ko daan ma déedéet ma naan leen dañoo signé woon 70% ñun nag ñu ko gi yoon yóbbu ko ci 100% chinois yi banque seen loxo damay gis koo xam ne daf may xool xeelu ma ren damay rondi ba jéppi moom ma xam ne kii daf ma jéppi damay xam ne kii daf ma jéppi léegi na xoolal benn instant ak ni ma sañ see toog damaa rus laay barke Serigne Babacar Sy damaa rus man ne neexul ba neexul waaye kii ni ma xeeloo nii bu nekkoon paaka jam na ma ko ndax damaa xam ne sama morom ñëpp sañse man ma war am classe may yuuxu naan Jomaay nee na Sonko nee na maanaam ñun lu ñuy dund laay walaay taala kay li nga wax dëgg la ministre mais nag si benn côté sagal nanu quoi waaw parce que mënoo génn sa kër dox 200 mètres wala mënoo xëy journée dox sa Ousmane Sonko rek ngay yaakaar génn sa kër ak loxoy kase booy duggaat sa kër dugg ay mbuus wala say poos fees dell xam nga loolu ab sac loolu moom am na waaw ñun woon dara nee na yow mënoo génn sa kër doxoo 50 mètres te nit woowu la démb rek loolu laa mënoo toog benn 30 minutes sa téléphone sonné wul wala patriote bu génn sa teg laay fam toog di wax Ousmane Sonko la merci beaucoup bañu am TikTok du tey sagal nanu quoi waaye amuñu woon fitu live benn côté sagal nam voilà tey nu ñu men tey moom la parfois da ngay toog sa xolal di xëltu dara aw ma lii aw ma lële nga jékki-jékki gis ko la laaj sa numéro même pas 5 minutes ñu livré la ko sa kër merci loolu la nag ak alxuraan kay moom kay moom déggu li ma la nit nag da nga koy nangul léegi nit ñi nga xam ne ñemewu ñoo nangu xam nga bu gisee tax ñemewu ñu nangu ñun li ñu yàlla boole ak Ousmane Sonko ak nit li ñu yàlla boole ñun xam nañ njëriñ bi léegi yow mi toog sa kaw naan dañoo dof topp diw mel ne moom mooy lii wala topp diw kay de nit da nga koy nangul man kay de gis nga yow boo ma am na loo xam ne boo ma ko mënee wala nga dàqale ma ko dama lay nangul loolu il faut ma nangul la ko waaye yàlla tamit mun na jël sama wërsëg jaarale ko ci sa loxo ma war koo mën a jot Sénégal benn problème boobu dañu am maanaam duñ nangu nit da nga koy nangul soo dund soo bëggee neex da ngay nangul lu ñëw nga xam ne lii yàlla moo ko dogal mënoo ci dara Ousmane Sonko ñun jamono bañ koy topp ba ñuy dem salle de vente ndeysaan di présenté di wax kii mooy Ousmane Sonko xam nga gars yi la lañ leen wax jóge leen fii kii xamuñu ko. ak naa la ab terroriste la. waaw. gars yi terroriste lañ njëkkee woon. kere am na patriote bi kaas fii nee na yow ku la woo doo ko jël génn ci li nga nekk. wax na dëgg de. yow foo toj ba ku la woo doo ñëw luy problème bi. non du loolu. maanaam téléphone laa dama bàyyi ab téléphone laa ba. wuyu téléphone laa mun wuyu. ndax lan. maanaam dama see liggéey quoi mun maa wuyu téléphone dama see liggéey. ah mais day jël dafa am ñoo xam ne dañuy liggéey. xoolal gis nga dafa ne la léegi-léegi da lay jëlee si situation yi métti gis nga daawa 2022 CSS gi chargé naa fi engrais mooy engrais bi jëmoon Tamba. waaw. ñu doonoon 20 camions ma bokk si première car yi 10 yi njëkk a jënd maanaam si laa bokk quoi waa ji ni léegi ñu jóge fi vendredi non jeudi waa ji ni vendredi daal moom 10 oto yi ñooy wàcc samedi ak dimanche boo ko fa defee xam nga bi ko doon Tamba day soof ñëw bi ko doon si Dakar mooy daal. waaw. man li tax ma gën a jàpp président Ousmane Sonko moom foofu la ndax man sama pare-brise camion moom président Ousmane Sonko laay taf photo jàpp sama bopp waaye ma jóg làbbali
yàlla dimbali ma jóg doon première car ba may génn Kaffrine rek toj poto may wàññi oto yi ñu di ma romb 1 2 3 ba 9 yëpp ni bay dem ba wax barke alxuraanu karim mais xam nga li may wax rek waa ji moom fa ne la lay génnee situation bi ne la lay génne yaa yëpp gisuma Tamba nag ñëw gaare man ma topp seen ginnaaw ñëw raam gis ko tey ma monté sama pour gaaw topp seen ginnaaw ñu koy gaare oto yi rang nii Zena bi xëy yam si sama oto gis photo président Ousmane Sonko bi xam naa daan na ma suivre TikTok nii rek bi ma gis nii xam naa mu ni Zena mu wax gars yi leen yéen leen ma kaay rek ma yee ko yóbbu samay papier mu ni ma yow doo wàcce fii si biir dëkk bi doo wàcc ndeysaan alxuraanu karim laa la wàll waa ji yóbbu ma si biir dëkk bi ma dem mi ne ba ne taxaw di ma xaar te journée boobu noonu maanaam 5 oto ñoo mujj wàcce man ak 4 oto mu wër na bu doon président Ousmane Sonko moom du ma wàcc waaye patriote la moom nee na dama lay suivre man Sonko képp gisoo damaa gis sa oto bi gis Sonko bi rek moo tax ma jénne la man ko da ngaa xamul sax ne njëkkante bu metti Dakar ba Tamba dañ koo njëkkante ndeysaan léegi da ngay xool loolu rek léegi da ngay xool dañ si génne de bañ a génn dañ si génne complètement moo yow kay man fii ma nekk sama néeg bi parfois ma toog nit woo ma diw fan nga nekk ma ne maa ngi sama kër ñu ne xaar am na lu ñu lay yónnee léegi nga def ko maanaam yow xoolal gis nga boo xëyee connexion bi ngay jënd di toog di ci wax loo xam ne amul dara lu mu la apporteel mais lay booleel dalay yàlla mooy loolu ngay ñàkk dala koy ràmb sa waatal feneen dala koy ràmb sa waatal tey patriote yi boo ci duggee seen kër yi léegi wala seen néegi xaaj bi la plupart li fay nekk yëpp ay bagage dañ leen koo may lépp wallaay asib lépp dañ la ko may moo tax man na gis nga man ci loolu laa basé wu tellement que man gis na su ma duggee gis benn patriote yor place di jaay dama lan laa lay di ko wax envoyé ma sa logo envoyé ma sa logo parfois ma def vidéo nit na la yow vidéo bi nga def ak nit ci sonnee waroon nga cee lekk lii ma ne leen man xooluma li ma ciy lekk dama ko def te yàlla tax ca Sonko li ni maanaam Sonko envoyé ma message li naan benn roykaay laa am si politique mu yonent maanaam ni yonent bi daan doxe rek noonu la président Ousmane Sonko fi ne di doxe billaay wallaay taalaay ak alxuraanu karim billaay wallaay maanaam ñun ñii ñëpp bokkuñu ndey bokkuñu bàyyi mais demalante dëlante fanaanalante yendalante solante ay yére maanaam Sonko li mu indi Sénégal koo fi indi bu may déglu ma xoolal on continue gis nga nit boo ñàkkee jom rek ñàkk nga jom te damaa gis ne que carrément waa APR da ngeen a nekk ay nit ñoo xam ne amu leen jom parce que man waxuma ak yéen vous êtes des perdants quoi être des perdants mu ngi tawee tey ensemble depuis 2019 ba tey nga topp benn nit topp yenn nit ñu gën leen a bëgg Sénégal ngeen nekk ay imbécile wonti continuer di def li ngeen di def man seen saaga yi noo muy freje ñeente li déntiwuma ko parce que man maa ngi Sénégal dëggal sama bopp bu ma amee lu ma wax justice dama koy wax justice bu ma amee lu ma wax la santé dama koy wax bu ma amee lu ma wax un maire dama koy wax bu ma amee lu ma wax un député dama koy wax bu ma amee lu may wax un sénégalais simple comme man un citoyen simple comme man dama la koy wax vive voix nag ba pare jàkkaarloo ak yéen kon man awma lu may ragal suma live kon nag bu yeboo ngeen nekk ay nit te xam ne seen saaga yi ngeen nekkee ak seen xaste yi ngeen nekkee mu nit ci man ñaari salaamaaleykum man ba may liggéey seen ndey ak seen bàyyi dem nañ retraite man ba may liggéey yéen a ngi tëdd seen kër yi di rise day seen bu leen ma wax loo de Sénégal moo ñu boole connexion moo ñu boole man ak yéen bu ngeen amul connexion yow Njoka yow góor jigéen nga yow góor jigéen nga quoi man ba may am jabar di def li may def boobu instant yaa ngi doon marta dégg loo ma la wax que ça la dernière fois nag nga génn suma laaj parce que man du ma wax benn duulkat parce que yow duulkat nga parce que nekkul duulkat mu tawee si depuis 2021 yaa ngi topp Google naan Google nangam yow ci Google ngay dund man nag damay live sama live ba mu jeex teg ci xam-xam wax ko fi ma koy war a waxee te du ma tiim dara lu may lire lu dul may joxe information ni nii RTS nangam kon xoolal bu ngeen amee kenn ku ngeen di diranteel mbagg ngeen dem nday ci àll ba ngeen diranteeg nit ñi foofu mbagg man du ma seen morom du ci zahir du ci baatin du ci juddu du ci vécu du ci patriotisme ok kon dem leen ngeen toog man je suis pas vous Sénégal nag dama leen ko gën a bëgg moo tax ma mel ni ma mel nii gën leen a bëgg Sénégal moo tax ma mel ni ma mel nii comme que nag yéen nag bëggu leen Sénégal seen poosu bopp ngeen bëgg parce que ay naafeq ngeen ay nit ñoo xam ne ay raykatu nit ngeen doon àndal démb ay sàcc ngeen doon àndal démb wëlbati ko tay ne da ngeen di taxaw di diñ di fëgg dënd man rus naa ànd ak sàcc rus naa ànd ak fenkat wëlbati ko naan damay fëgg sama dënd man bu ma ànd ak nit ku muy fen tay barki alxuraan suba ma bàyyi la man bu ma ànd ak nit tay mu fen billahi wallahi suba ma bala parce que awma lu may wax ak yow parce que dañ maa yar ci fartas yàlla sunu su Muhammad dañ ma yar ci yoonu siraatal mustaqim lañ ma yar
xulool xaq wala kaanu mural donte dañuy jël paaka di ko teg sa pour gi taxal nga wax dëgg te yéen ñemewu leen dëgg yéen a tax Sénégal mënul dem gis nga bu fi Ousmane Sonko son excellence Bassirou Diomaye Diakhar général rebelle grand baa ngi am jàmm ba bu fi Ousmane Sonko ak son excellence Diomaye Faye doon def ay tali or Sénégal du dem parce que naa fekk bi hypocrisie bi moo fi bari parce que da ngeen ne hypocrite da ngeen na naa fekk bëggu leen dëkk Serigne Touba Njoka teel say cadeau barki Seydina Muhammad boo ma mayee benn cadeau laa la wax benn fleur boo ma ko mayee yàlla nañ ko layoo man ak yow alaxira billahi wallahi tallahi yàlla la sama àq dal boo ma defalee benn cadeau laa la wax yàlla na la sama àq dal billahi wallahi soxla ma sa tapotage soxla ma sa cadeau soxla ma sa nga toog fii di waxtaan boo bëggee dégg-dégg dégg nga man ba may am yéen a ngi toog di day ñu leen di laab ok kii la mutuelle ma ko mu génn live bi nga génn live bi da ngeen a ñàkk jom génn leen ci li ngeen nekk ngeen bëgg Sénégal pour sax même bu dee benn yoon ngeen àndandoo booloo bëgg Sénégal ngeen àndandoo bëgg Sénégal benn yoon sax benn yoon boo xam di ngeen toog sax ñu ne kat carrément man sentir naa ne damaa bëgg Sénégal mais yéen ñàkk jom mënul wees tey instant bi ngeen yàq dëkk bi yóbbu dëkk bi à un extrême limite boo xam ne tey instant bi ñii ñu ngi rey seen bopp pour jéem a jël Sénégal génnee ko foofu yóbbu ko ngeen di xëy di dox di dem di liggéey. ngeen di génn dem di liggéey am jàmm gisatu leen benn check point lu ngeen bëgg a def yéen a koy def yéen a wëlbatiku naan ñooñu tey dafa géej waaye moom comprendre leen ko ndax kuy wër ko mën a duul ba yegg ci moom bu dee yeboo freiné parce que moom moo fi njëkk a taxaw ci laaj naka carrément Ousmane Sonko dañ koo jëlal dañ koo jëlal ay sëriñ yoo xam ne moom xam na ci kër gi ñu leen yóbbu te ñu leen fa teg pour ñu liggéey Ousmane Sonko dafa géej waaye ko waxoon. te li nga xam ne mooy vidéo bi mi ngi ci compte Pape Ndongo ca suuf ca compte yi ca suuf a suuf yëpp vidéo ca suuf a suuf man moo tax man nawloo ma leen ngir yàlla ak YouTube buub leen seen i clic ak seen i claque ngeen dem ci seen live ngeen taal ko ngeen nekk fa c'est simple comme bonjour dafa am leen loo xam ne rafetul nga toog 24 heures sur 24 toog ci télé Adji Sarr Ousmane Sonko civil beauté waa te yéen ba ngeen ko dalee di wax ba tey musu leen cee am ndam ngeen war a xool ne yéen yàlla moo leen bëggul yéen seen dund gi ngeen di dund gu dee gën la dund gu dee gën la parce que bi ngeen juddoo ba tey musu leen am victoire ba ngeen songee Ousmane Sonko ngeen sànku yéen ñi songoon Ousmane Sonko yëpp nag billahi wallahi bu ngeen ko waxee ak bu ngeen ko waxul amu leen lu leen neex seen xol yi chaque jour bu ngeen di xëy da ngeen am lu leen métti parce que xam nga tax ngeen di am lu leen métti bu ngeen di xëy da ngeen di gis Ousmane Sonko di belli gis patriote yi di dem ngeen leen di bëgg a naqaral ci lan ngeen leen di naqaral delluwaat 2021 ci ay dossiers yoo xam te ay samtoni tribunal de Dakar moo ko classé teg ko ne le ngeen continuer di saaga di wax lu leen neex à la fin est-ce que du ngeen am jom tuuti est-ce que du ngeen am jom tuuti rek ngeen toog ngeen xalaat ne man kat deretu gor mooy daw sama yaram bi topp naa ay nit di leen défendre ndax je reçois 250 000 francs par jour bu ñu ma joxoon 250 000 barke alxuraan ma def ko xaalis tey tas ko may ko waa APR ngeen jox ma seen numéro yi léegi mu wéef leen benn par benn ku ci nekk 10 000 déggu leen ma de mu wéef leen ko 10 000 parce que dama koo soxla woon man lu ma Sénégal jox ci loo xam ne tey samedi damay défendre Sénégal ñu ma koy jox ci défendre bi may défendre Sénégal barke alxuraan karim bëgguma bu fekkee dañ may fay pour may défendre Sénégal merci Sénégal gratuitement laa koy défendre Sénégal moo ma jàngal moo ma tette moo ma jàngal ci ay école am moom moo ma jox ay diplôme moom moo ma jox métier man la laa war delloo Sénégal man lenn rek laa mën a delloo Sénégal muy won ko ne ko carrément bëgg naa la te dinaa def le tout tey instant ni fi nga war a yegg nga yegg fa. ndeysaan ñu naan diplomatie Sénégal yàqu na déglu leen de ñu ne diplomatie Sénégal yàqu na américains yi léegi ñi ñuy xas xool leen Donald Trump li mu def Donald Trump xëy 25 pays ci Afrique mu boole ci Sénégal ne invité naa la son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye du 9 au 11 9 10 11 Donald Trump moo invité 5 présidents yi gën a mag ci Sénégal ci Afrique. ne boole na ci Diomaye Faye mu nekk bokk ci 5 yooyu noonu ci 50 ñaata pays 54 pays xaw ma ñaata mu invité ci Diomaye kenn diplomatie Sénégal dafa yàqu te ñu xam ne que carrément instant mi toll nii ñaari échange lañ bëgg ne instant mi toll nii moom lañ def muy que carrément ressources yi naka lañ koy transformer américains yi aidé ñu à ce que naka la ñuy transformer li nga xam ne moom mooy suñu ressources yooyu noonu ñun 5 pays yooyu ba pare instant moom lan la ñu war a mën a garantir sécurité la ñu bëgg a jox.
pour ñu bàyyi ko tey sant mu investir suñu dëkk di transformer li nga xam ne moom moo nekk suñu produit yooyu noonu après moom mu jox ñu sécurité après vous êtes là à dire que carrément diplomatie Sénégal dafa daanu diplomatie nangam dafa daanu diplomatie Sénégal xam nga la moo ko daane woon benn Macky Sall bu doon dem di mar ginnaaw tubaab yi dem di xool lu neex tubaab yi mu koy def dem di xool lu neex tubaab yi mu koy def dem ba ay Charlie Hebdo naan je suis Charlie dem ba foofu tey génne li nga xam ne moom mooy drapeau Sénégal ñokkati ko doo ko ci poosam xoolal loolu ñàkkal fayda gi ñu ñàkkal fayda Sénégal di jox ay xale jigéen ay passeport diplomatique ay influenceur am leen ay passeport diplomatique tukku leen fu leen neex aéroport boo wàcc ñu ne la kii kan la nga ne ko man suis un influenceur ñu xool gis ko mu nekk yore benn passeport diplomatique nga yàq diplomatie Sénégal ci li nga xam ne mooy passeport diplomatique ak passeport diplomatique ni muy amee njëriñ nga xam ne diplomate bi lañ koy jox ki nga xam tey samti dafa dem di liggéey pour dëkkam kooku ñu yokkal ko ay privilèges pour que carrément mu mën a faciliter ko la tâche pour mu mën a am lu mu apporter dëkkam nga koy jox ñoo xam ne bu ñu demee ci ay hôtel la ñuy tëdd toppi ay jigéen lañ fay nekkee wala dem di moodu di lañ fay nekkee kon Sénégal bu yàqoo kan moo ko yàq Sénégal tey bu demee ba toll ci guute bi kan moo ko fi yóbbu kan moo yóbbu Sénégal ci guute bii nii après yéen a toog nag avec vos grandes gueules nga xam ne carrément seen làmmiñ ñu tooke la yéen a raw ay vipères ngeen topp ci Sénégal ngaf mais nag yàlla dimbali nañu ba instant bi toll nii xam na ne tey bu ko bàyyoon ci loxo ñooñu mooy que Sénégal instant bi toll nii c'est fini pour ñun ana saa Maroc mënu sax tari aaya bu dëgër ana saa Maroc mi ngeen doon topp naan ko yaa fi mën saa Maroc yaa baax yaa gën yaa nangam sangam mu xëy suba ne leen banaa leen parce que yéen du ngeen ay nit ñu baax ay kàccikat ngeen taxaw devant tous les quelqu'un ne leen da ngeen ay fenkat ngeen tey lu ma yàqule yéen a ma ko yàqal amul Farba Ngom amul Mansour Faye amul kenn koo xam ne justice woo na ko nga gis Macky Sall def benn tweet na maa ngi koy jàppale yéen kooku ngeen di wax naan que carrément ne moom moo gën Ousmane Sonko ku leen gën laa leen wax gën ki gën ke leen gën Ousmane Sonko leen gën déggu leen ma de dama ne ki leen gën yéen ki ko gën ki mu gën laa wax Ousmane Sonko moo leen gën ñoom ñëpp du ci benn côté nag gën leen a bëgg Sénégal teg ci Sénégal teg ci mais nag yàlla daf ñoo dimbale ba dañoo tase ak ay sénégalais yoo xam ne xam nañ ne carrément sénégalais yi ñoom li nga xam ne moom moo nekkoon li nga xam mooy seen bëgg-bëgg mooy ñoom nañu dund ñoom kese yeneen sénégalais yi ngay toog tey instant di am problème mu ndox ba Sénégal yooyu seen yoon nekku ci ñoom nañu dimbale seen bopp ne naka lañ jëlee seen poche naka lañ ci def ba def ci xaalis naka lañ def ba voyager ci avion yi naka lañuy def ba dem ay Dubaï jël seen passeport di wëndeelu fu ne ñoom loolu moo leen importé loolu moo nekkoon li nekkoon seen xol mais ñoom amaana tey exemple sénégalais bu nga xam ne tey dafa nekk biir benn hôpital amul sax li mu jëndee ordonnance ñu tëral ko ci lalu hôpital amul lu mu fayee ñu wàccee ko lalu hôpital bi ne ko demal ñibbi sa kër jël keneen ko am xaalis teg ko ci place am te organiser santé gratuite waroon na mën a am Sénégal mais santé gratuite lan moo tax mënutoon a am Sénégal mooy Macky Sall dafa ñëw li jëntiwul ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon ci lan la nekkoon ci ay taf yëngal BRT TER bilan immatériel yoonam nekku ci après yéen a war a toog quoi yéen est-ce que da ngeen ruus sax bu ngeen toog yéen tey xalaat nekk carrément man ndeka man la ma doon xeex démb ak fi nga xam ne tey Sénégal fa la toll nii exemple man maa ko fa yóbbu yéen bu ngeen toogee naan dëkk bi dafa métti te yéen ngeen def fi 12 ans ñun ñu def fi 1 an 7 mois nga wëlbatiku ne dëkk bi daa métti kon est-ce que doo xoolaat sa bopp ne man carrément lan moo tax may wax lii parce que boo ko waxee tey sam sa ñàkk jom la parce que ñàkk jom mënul weesu loolu mënul weesu tey instant mu ñu toll nii nga toog naan dëkk bi daa métti jamono ñu toll nii pendant ce temps gars yi ñu ngi yore ay salaire te man li ma ci neex mooy xam nga la moo ma ci neex ba neex ma ci musuma dégg leen fonctionnaire ñu taxaw ne dëkk bi daa métti suñuy salaire de joxuñ ñu ko mois bii nii suñuy salaire ñëwul mais man en tant que fonctionnaire man sama bopp man Saloum mi ngeen di xeeb nii lu mu dee am naa fiche de paye man ñii di wax ak yéen lu mu dee am naa fiche de paye ñu ngi may fay donte sax benn 50 000 wala benn 25 000 lañ may fay sax am naa benn fiche de paye boo xam dinaa gis ñu ne ma dagg nañ la IPM nangam dagg nañ la impôt nangam dagg nañ la nangam lii la ñu dugal ci gafak réew mi alhamdulilah ala kulli xaal mais du ma plaindre je ne plains pas parce que am na ñenn ñoo xam ne mu gën a ñoo am li nga xam ne moo nekk sama classe boobu noonu te mënuñ ko am damay laaj am na ñenn ñoo xam tey ñi ngi bëgg a nekk fi ma nekk mënuñ faa nekk mais yàlla man la ko jagleel alhamdulilah moo tax du ma plaindre mais yéen liggéeyu leen woon xëyu leen gontu leen goru leen yettu leen ngeen toog ñu leen di verser alalu réew mi ngeen koy lekk nag ak
toog nag di jaay ngand lu fëgg dënd wala nekk carrément ñun ñu ngi fay ay influenceur toog ay nit di leen fay ñuy fen toog ci ay plateau di fen après boo paree nag toog na nga fier ci loolu man de bu ma nammee jël 100 francs jox ko sama doom mu lekk ko yàlla naa torox déggu leen ma de dama ne bu ma dinaree jël 100 francs boo xam ne lewul dañuy jël alalu askan wi di ma ko jox ma nar koo jox sama njaboot yàlla na ma yàlla jël addiya billahi wallahi lépp lu ma nar a dugal sama njaboot day nekk loo xam ne maa koy ñàq man Saloum def nii xool ñàq bi def nii ma téye ko xam ne lii man maa ko ñàq mais du ma toog di yaakaar ci kenn ñu ne yéen loolu moo ñu wutale yéen da ngeen doon yaakaar nit ñun ñu yaakaar yàlla moo ñu indi fu ñu nekk nii moo tax bu ngeen ñu xasee man damay di yërëm parce que barki démb ki ngeen jàpp di ko glorifier kooku ab sàcc la Badara Gadiaga c'est un voleur de la République parce que être un voleur mënut a wees tey instant li nga jël li nga xam ne moom moo diplôme boo xam tey diplôme enseignement général boo xam ne ñëpp dañ ko soxla ay xale jàng bay bëgg a dee mënuñ ko am yow nga jël ko falsifié ko ñëw toog nekk fonctionnaire ci fonction publique ñu lay fay ay ati at xaalis bu bari di la defal lépp di la jox indemnité jox la lépp yow Badara Gadiaga ndekete yow mi ñuy glorifier yow ndeket loolu noonu da nga koo sàccoon da ngaa sàcc ab diplôme ñu jël diplôme boobu noonu tey def lan tey dem di ko joxe pour ñu la ciy fay alal nga koy lekk après yaay taxaw di xas benn nit koo xam ne moo la gën a set ci juddu moo la gën sa ndey gën sa baay gën ko gën ñi la nga xam ne ñoom ñoo làqam sa ginnaaw di la fay ngay wax ba ca ña toogoon ci télé bi moo leen gën seen ndey gën seen baay parce que seen baay indiwu fi loo xamante moo ko gën moom. nekk leen ay nit te ngeen di utiliser waat seen maay ni jéem a doon nit ñu baax mënu leen a baax parce que li tax mënu leen a baax mooy gis nga meew dafa doy waar meew c'est trop grave dafa doy waar dafa nekk loo xam ne boo ko nàmpee booy màgg day feeñ ci yow booy màgg dafay feeñ ci yow te ni muy feeñee ci yow mooy doy waar goo xam ne ku ci nekk tey exemple da nga war a jël tey exemple ni ñun patriote yi xam nga la lañ war a def comme que lekk ñu xaalisu ger dañoo war a gërëm suñuy ndey ak suñuy baay barke alxuraan xamal dañoo war a gërëm suñuy ndey ak suñuy baay parce que suñuy ndey ak suñuy baay tey exemple ni am na luñ ñu bàyyee loo xam tey exemple ni ngor bu daw la buy des ñun gis nga Ousmane Sonko bi mu ne bëreet mbaam yi rek ko gëmul ñi nga xam ne amuñu liggéey ndey rek ko gëmul mais bi mu demee ba ci biir am na ñoo xam ne comprendre nañ xam ne que man kat li may def nii non maa ngi tooñ yàlla parce que nit ki ñu koy tooñ mais maa ngi jàppale ñu koy tooñ xoolal ñun luñ namp Saliou ñun dañoo namp meew mu baax boo xam te samedi moo ñu bëggloo Sénégal meew patriote yow nag boo fekkee da ngaa namp meew mi may wax bu la neexee amul problème Ousmane Sonko ku baaxul du ko bëgg ña ko bañoon démb sax barki alxuraan ko ñu ngi commencé di ko bëgg parce que dañoo xam ne xa carrément kii li nekk ci moom nekkul lu simple parce que bu nekkoon ne koo xam ne defkat la wala ku bon la yàlla du yëkkati ma xamam mais nag xam-xamu maarifa da ngeen koo xamul ay dof ngeen bien vrai que ñu ñooy dof yi mag yi mais da ngeen di xool du ngeen gis da ngeen di déglu du ngeen dégg yow lii góor yàlla tànk ba muy teg sax raisonnement ba muy joxe yow xamoo ko xam-xamu maarifa mu da leen a romb xamu leen ko moo tax tey instant Ousmane Sonko def leen a jaaxal ndax li mu leen jaaxalee mooy chaque jour yéen leen koy saaga te saaga bi ngeen koy saagaloo moom mooy yokk maqaamaam chaque jour nit ñi di ko gën a bëgg xoolal démb xaw a barki démb dem na fi nga xam ne moom mooy Cambérène dem Cambérène de dem ci dëj di jaale ci nit ña fàtte nañ dëj ya ndax jëmm ji ñëw toog barki alxuraanu karim munasiya naa la jëmm ji nga xam ne moo ñëw toog tax na ñu fàtte seen dëj kii gis ko rek dafa am lu muy dindi ci yow merci beaucoup grand toog bi mu ñëw toog rek am na lu mu dindi ci ñoom ci naqar càppit waa kër gi yëpp toog di ko xool muy wax mu leen nekk carrément kii muy wax nii métti na ko trop parce que bëggul nit ku dee bëggul nit koo xam dañ koo jaay doole par rey ko bëgg ko injustice Ousmane Sonko bëgg ko moo tax bu gisee ni ñu doon waxee xam ne naturellement la doon waxee mu génn ci mbedd bi ñëpp di yuuxu fàtte nañ ne dëj am na kooku noonu ngeen na yow yàlla amul maqaama bu mu def ci moom fii la fi ñëw dem tukki yi ñëw Mercedes signé ak Mercedes gars yi di naaw naan nan la ma dee jógee Siin après Mercedes nekk Allemagne di ko signéel xam nga c'est ça qui montre que da ngeen dem ba amatu leen sago ci soxor gi ngeen nekk
ci coxorte gi ngeen nekk amatu leen ci sago barke alxuraanu karim dama leen a yërëm Mouhamed xaw ma moom Mouhamed Soare xaw ma yow dangaa dof alhamdulilah ala kulli xaal ndax sama sëriñ Maolana Cheikh Ibrahima Niass nee na ma en tant que sama taalibe bëgg ngaa doon dëgg-dëgg taalibe bés boo demee bañ na dangaa dof rek xamal na buñ la waxul ne dangaa dof rek xamal na yeggagoo alhamdulilah ala kulli xaal nag ba tey instant ay nit ñu ma toog naa ma dangaa dof mais nag seen ndey ak seen baay buñ juróon dof bu mel ne man kon instant seen kër loolu du amati problème mais malheureusement dafa am ñoo xam dañuy jël seen connexion xalaatuñ ci dara lu dul wax ju ñaaw man nag yàlla dimbaleen ba moo jëlee sama connexion leen laa ci xalaat muy xam nga lan muy wax ju rafet ji may wax ak dëgg ji may génnee sama biir parce que mën naa wax dara ba mu jeex te du ma ci delluwaat loolu dama koy gërëmee yàlla suñu borom parce que nit ku dul wax dëgg foo ko fekk bu waxee day tag te man yàlla nattu na ma bu mooy wax mën naa wax ba mu jeex te du ma ci jàllaat te lu ma ci wax kenn du ko teggi moo tax ma ne leen yéen seen problème ak seen bopp ngeen am yéen amu leen problème ak Ousmane Sonko de mais seen bopp ngeen amal problème parce que mer bi ngeen di mer ak xataraay bi ngeen di xatar ak saaga yi ni ngeen di saaga yéenay tëdd di ko yëg Ousmane Sonko yëgu ko xamul te yëgu ko daa am benn malaanu kiiraay bu dox seen diggante ak moom parce que boo seetloo tey ñàkk jom mënta weesu ñu dugal la kaso nga war a ci am jàngat génn xam ne carrément yàlla kat xañ na ma liberté boo xam te instant man maa ko yóbbee sama bopp mais génnaat naa mais liberté boobu moo ma xañ noonu bu ma génnaatee instant nekk na loo xam ne xoolal dama koy éviter damay éviter tey instant nii tey kaso bi ñu ma dugal tey instant nii yàlla dafa ma fa dugal pour tey yar ma pour jàngal ma mais nga dugg fa gën a dof génn waxaat la nga waxoon pour dem delluwaat fa parce que lan parce que dafa am loo xam ne moom moo lay yóbbu foofu gis nga alal ju baaxul boo ko jëlee pour toroxal doomu aadama foo ko jàppee rek foo ko waxee rek nekk kàlla maa ngi koy toroxal nag jàppale yaa ngi toroxal sa bopp parce que yàlla bëggul kuy toroxal doomu aadama gis naa nag yéen waa APRC yi ñi bëgg saaga maa leen gis yéen a ngi def ay demande jarul ngeen def demande fii kenn du leen fi jël man maay xool ku ma neex ma jël ko santuma sama benn modérateur mu jël man maa jël sama bopp te ku ma jël fii nga yéeg fii nii di nga xam ne carrément fii lu xotteeku nga fi fekk parce que man du ma saaganteeg yéen aw ma pour wax ak yéen parce que man ku ñàkk jom koo xam du ma dem sa live lijjantiwuma yéen li ngeen di wax ndax li ngeen di def sama yoon nekku ci mais man li ma am pour wax ko par force di ngeen ko dégg mais yéen li ngeen di wax du ma ko dégg lijjantiwuma yéen en tant que ay militant lijjantiwuma leen parce que man li ma ñor mooy naka laay wax ak patriote yi pour ñu dellusiwaat nekkaat benn bloc génn ci coow yu sew yi ñàkk fayda yi nekk xam nga dellu ci lan dellu ci jàpp waa APR si réew yi ak opposition yu réew yi di 72 heures seen nday ku fi génn na Ousmane Sonko naan ñu jëli sa nday ak sa baay ñëw teg kese loolu moo koy faj loolu kese koy faj saaga la buñ la saaga jëlee li la saaga nga capturé fayu ba mu neex boo demee ñoo ne lu tax nga saaga ngay leen moo ma saaga mi ngi nii ma fayu point final kese yéen biñ leen doon 72 heures da ngeen a nekkoon nit dofu leen de goro la gën a xam kër gu am xaj da ngeen di reewantalu mais reewu leen billaahi wala da ngeen di reewantalu mais reewu leen man de ku ci repp ba taf ma ba ma capturé jaama taf capturé naa la ba pare ba jël sa enregistrement ba teg ne sa ndey ak sa baay laa lijjanti ji danaa ko teg ci toit bi def ci li ma ciy def wax ci li ma ciy wax bu ma paree dem toog nee nag di xaar ku ma woo waaw kay nag ñu nag yéen game bi foofu la jëm parce que ñu nag yéen loolu lañ doon def ngeen yor pouvoir di ñu jaay réew ñu war leen que carrément lu ngeen yor pouvoir gënaloo leen ñoo réew foofu la game bi di delluwaat pour cocc bi am cocc réewande kenn jaayu ko kenn ëppalewu ko kenn ëppul kenn réewande bu fekkee réew kese la comme neex mën nga sol mbubu bi sol ko teg ko ne le mais ñun dañoo préféré te instant ni dund ak yéen paisiblement ngeen ne noonu du ngeen ko def parce que ay mbaam ngeen mbaam moom ku fi mbaam la da ngay lawbe kese ku mbaam la ñu lawbe kese parce que affaire Adji Sarr fenn kese amul li ñu ko doon toppee yëpp ñu France ñu doon xool ñuy xool benn lenn luñ ko loo xam te ni bañ ko gëjee toppee nit ca Socrate la woon ñëpp xam nañu jaaxal na Sénégal gépp nii la nga sénégalais bu la bëggee coob da lay defal ay témoins da lay tagg waaw diw kay ku baax la diw ku teey la waaw moom dafa yaru moom dafa teey nangam ak nangam
te day fekk muy dëgg sax mais buñ la koy wax di la ko fësal c'est parce que am na luñ bëgg ci yow maanaam ñu ngi la bëgg a faagaagal. c'est vrai que war nga leen yar ci plateau yu bari ci occasion yu bari ba Sénégalais yi xam ne yow ku yaru nga ku teey nga koo xam ne doo nekkoo ci ay débat polémique koo xam ne ci principe yi nga nekk ci xam-xam ngay wax luy jëriñ askan bi ngay wax waaye nag day toll foo xam ne nii mbir boo ko seqee ak ay baadoo la boo ko seqee ak ay baadoo la da nga leen di wan ne yéen ay baadoole ngeen vous ne méritez pas mérité wu leen yenn considération yi quoi. Vous avez bien fait Amadou très sincèrement honorable Amadou vous avez bien fait parce que ce Badara Gadiaga là bu osé toog ci plateau télévision di prononcer ay mots éthiques di prononcer ay mots valeur xam nga ay mots déontologie c'est le monde à l'envers yow tu es un faussaire da nga falsifier BFM du loo xam ne nii lu nëbbu la maanaam lu feeñ la ba dem tribunal ba ñu àtte la ba sanctionné la ci loolu noonu mu wóor la ne yow ci sa wàllu bopp lekk nga riba boo xam ne ni mu ngi sa biir nga jàllale ko ci sa njaboot maanaam ci sa deret ji actuellement riba bi mu ngi daw ci sa biir te riba juróom-ñaar fukki xeet la juróom-ñaar fukki xeet la ak ñaar riba juróom-ñaari xeet la ak ñaar bi ci gën a mooy garaaw mooy inceste mooy sëy ak sa yaay bi ci gën a garaaw mooy toog di jëw nit te yow li nga jógtee actuellement mooy yàq deru ay gor toog ci plateau yàq ay deru ay gor te dañ la commande nga moom ngay exécuter c'est une commande politique moom ngay exécuter waaye nag loolu bassesse mënu ko weesu maanaam li ngay def maanaam boo xamee diine xam naa ne xamoo sax diine mais diñ la ko wax ndax yaa ngi woote woon a jullit nga mais boo xamee dëgg-dëgg boo xamoon dëgg-dëgg diine li ngay def moo gën a yées di